benn artiste musicien bu mag a ngi nii di wuyoo su turu Kati Silla nekkoon woykat bu mag boo xam ne ku mënoon woy lool la waaye loolu waraloon na benn waay naxoon ka ba dugal ko si wàllu lu bi nekk yow mi nga xamante ni sa baat bi neex na saa yoo wuyee ñi nga xam ne ñoo di peuple bi dañuy kontaan si yow loolu te ngaa ñëw ma dugal la si benn secte boo xamante ni boo ñu toppee dina tax yow sa jëm bopp dina waral sa mbooloo gën a yokk loolu moom mi nga xamante ni moo di Kati Silla bëgg siw ak bëgg mbooloo mu bëri daat koy topp waral na mu daal di dugg si yooyu loolu bi ba mu demee ba si biir nag gis na ni mbooloo mi ñi ngi koy gën di topp ba mu yaakaar ne mbiru lobby yooyu moo tax moom si jëm boppam mu am mbooloo waaye dem na ba benn bis daal mu gis ne sacrifice yu bon yi nga xamante ne ñu ngi koy defloo waral na moom mii di Kati Silla ne dina deltu ginnaaw génn si mbir yooyu ba mu seet wi waral na benn bis mu toog si biir këram di xool alal ji nga xamante ni yàlla defal na ko xool nañ làmp këram yépp or la ko defaree montur yi muy takk yépp or la dem na ba benn instant sax li nga xamante ni moo di photo yi muy toog yenn partie yi sax or la ko defaree di xool ne naan or bi may gis nii di xam ne xaalis bu bari lay jar ana ban mbégte la yokk sama dund gis naa ne daal ku ñëw sama kër dina ma respecté gis ne daal ku am alal la dina ma jox cër ba tax na yu bëri bant bu gudd lañu may laalee waaye man sama ñëm bopp damay toog di am naqar du ma xam lan mooy yokk sama naqar kon lii nga xamante ne moo jëm si wàllu secte bi nga xam ne ay lobby yu bon leen man jël naa sama décision ngir bis ni ki tey dama si génn moom seet wicc lépp loo xam ne góobee naa ko si nag dinaa ko gar yemoo ma rek si musique bi nga xamante ni wër na ma ni musique bii may def neexul yàlla waaye gis ne peuple bi moom lañ bëgg ba tax ma si wutee xaalis waruma si yokkuwaat leneen loo xamante ni dina tax man sama ñoom bopp ma si yàq sama àdduna ak sama àllaaxira solo yi nga xamante ni daan naa ko solo pourtant daan naa woy sax waaye yenn solo yu sexy yi daaw ma ko sol benn yoon léegi dem naa ba benn instant ñu ma koy imposer ngir ma koy sol bis ni ki tey dinaa génn si yooyu la secte moom mii nga xamante ni moom moo di Kati Silla toog si biir këram di xalaat ne ana na laay def ba génn si li nga xamante ni moo di lobby yi te duma am problème benn yoon su toogee ba mu yàgg daal di xalaat ñuy wax naan lobby yi boo si génnee ñoom pare nañ pour rey la wala ñu def la jëf ju métti yoo xamante ni dina tax ba yow sa jëm bopp nga am ay tolof-tolof yu métti lool si sa wàllu dund. moom mii nga xamante ni moo di Kati Silla toog na ba benn instant mu daal di jug si saal boobu dem toog si beneen saalam bi nga xamante ni moo gën a wét ndax bëriwul ay bagages yu mu def waaye moom Kati Silla mu ngi xalaat ndax lii su fekkente ni génn naa si yan mbir moo ma siy xaar su fekkente ni xëy naa rek bàyyi lobby yi man sama jëm boobu ana yan mbir mooy nekk yoo xamante ni dina dal sama kaw man daal nan naa am problème boo xamante ni xam nga fan laa koy waxe jee ana kan moo ma jey sax ba tax man damay dugg si yële secte ba tey jii nar naa yàq sama àdduna sama papa génn na àdduna sama yaay génn na àdduna ndax ay sacrifice yoo xam ne doon nañ ma ko def loo ba waral ñoom ñaar ñëpp ñi àndandoo génn àdduna ana man tey jii fan laa jëm moom mi nga xamante moo di Kati Silla toog di xalaat ngir bépp sacrifice boo xam ne doon na ko def ba tax kii di papam ak yaayam génn àdduna mbokkam yu bëri daal di koy bàyyi ndax jëf ju salte bi nga xamante ni commencé woon noonu di ko def moom Kati Silla wét na si biir këram waral na amul benn góor bu ñemee ngir doon borom këram mënul am borom kër amul kenn kuy dëkkandoo ak moom saa yu génne wëyi ba ñëw su toogee si biir këram ak lu mu mën a am sa xaalis teewul ne mu ngi dund ay njàqare ak tiis ak lépp loo xam ne jëm na si wàllu naqar ndax gis na daal dundam gi amul benn stabilité su toogee ba mu yàgg dinañ ko woo proposé ko loo xamante ni dina ko def te bu ko defee ba noppi day ñëw toog rek daal di xool ne dundam daal amul benn stabilité Kati Silla xëy na benn bis daal di dem si ñi nga xamante ni ñoo di yooyu la lobby ne leen bés ñi ki tey damay arrêté ndax mbir yi nga xamante ne moom ngeen may def loo dem naa ba benn instant gis ne daal attanatuma ko benn yoon def loo ngeen ma benn sacrifice boo xam ne waral na sama papa ak sama yaay dem nañ ba génn àdduna te wër na ma ne sacrifice boobu waxoon ngeen ma ni sama papa ak sama yaay mën nañ si génn àdduna waaye su ñu génnee àdduna sama xaalis dina yokk lool tey jii am naa xaalis awma kenn koo xam ne mën naa ko dimbalee am naa xaalis awma kenn koo xamante ne mën naa ko jox kon man tey bis ni ki tey pare naa pour arrêter te lépp loo xam ne dinaa ko si góobee dinaa ko gar moom Kati Silla daal di jëlaat otom wàññeeku waaye ba mu wàññeekoo lu jiitu muy yëgg këram jékki-jékki na benn oto daal di jógee fu sori daal di koy mbëkk oto bi daal di mokkurub chauffeuram bu ko doon dawalal daal di génn àdduna moom mi nga xamante moo di Kati Silla
ñii di sapeur pompier yi daal di koy fekk mu am gaañu ñu jël ko yóbbu ko hôpital. buñ ko yóbbu hôpital nag médecin bi daal di koy xool ba noppi naka yow nag sa loos bi am na loo xamante ni yàqu na si il faut que ñu opérer ko dindi ko te buñ ko dindee dina def benn mbir boo xamante ni si sa wàllu voix comme da ngay yëngati si wàllu woy gëmal ni bis ni ko tey sa baat bi dootul neexati benn yoon. moom mi nga xamante ni moo di Kati Sylla continuer di waxtaan ak médecin bi ne ko kon bu fekkente ne loolu la bu ma opéré benn yoon médecin bi ne ko bu fekkente ne opéré wuñ la loolu mën nga si ñàkk sa bakkan ndax oto yi bañ la mbëkkee dafa am benn weñ boo xamante ni jamono si sa biir dox bi ba am lu fa gaañu boobu nag bu fekkente ne opéré wuñ ko ngir faj ko amaana yow sa jëm boobu mën nga si dem ba ñàkk sa bakkan ndax góom boobu mën na di màgg di yàq li nga xamante ni moo di sa dox bi tax mën nga si dem ba génn si àdduna. moom Kati Sylla du jooy métti lool gëm ne daal bis ni ki tey woy bi nga xamante ni doon na ko woy tey dina ko arrêté. ki nga xamante moo di médecin bi ne ko déedéet doo ko arrêté ndax góom boobu bu demee ba wér mën nga jotaat sa belle voix bu continué waat même woy bi nga doon def waaye sàmm sa kaaraange ak sa dund moo gën foofu sa wàllu carrière. Kati Sylla daal di wax médecin bi ne ko lii lépp maa ko teg sama bopp ndax bu fekkoonte ni yemoon naa si ni ma menoon ba ñu dugg si yenn lobi amaana lii yëpp du ma dal. médecin bi ne ko lan ngay wax nii mu ne ko man sama jëm bopp damaa duggoon si ay lobby yoo xamante ni ñoo ma doon def loo ay sacrifice yu bon yoo xam ne tax na ba sama papa ak sama yaay génn àdduna sama mbokk yi bëri bàyyi nañ ma ñu bëri dañ may gis ak ligsi bu ma nekkee ñu yaakaar ne maa ngi am jàmm fekk awma jàmm benn yoon. damay toog ba ay 2h du matin 3h du matin ñu woo ma téléphone di ma def looloo xam ne sama ko defee ba noppi damay ñëw toog waaye sama xol ak sama xel du dal benn yoon. médecin bi ne ko loolu bu ko fàttaliku ndax jamono bi da ngaa feebar waaye ba nga wér dinaa la dimbale si wàllu xelal ak lépp loo xam ne mën na laa dimbale ngir nga xam fan ngay teg sa tànk waaye jamono bii am na yu bëri yoo xam ne warul la. ñi nga xamante ñoo di médecin yi daal di jël seen machine yi ak lépp loo xam ne jëm na seen wàllu matériel ñi daal di koy defal li nga xamante moo di rajo wan ko résultat yi Kati Sylla xam ne li nga xam ne moo di doxam bi ni mu mel nii bu fekkente ne deful opération mën na si jaaree génn àdduna. mu wax médecin bi ne ko man nag li ma jaaxal si wàllu woy laa doon yëngu bu fekkente ne opéré ngeen ma est-ce que wóor na leen ni góom bi bu wéree dinaa mën a continuer wéraat sama benn voix bi nga xamante ni mooy voix bu neex bi. médecin bi ne ko loolu moom t'inquiète na sa xel daal bu baax a baax ndax li góom la comme góom yëpp rek dañ koo war a faj ngir bu wéree nga mën si am résultat yu mucc ayib lool. moom Kati Sylla daal di d'accord ñi nga xam ne ñoo di médecin yi daal di koy defal boobule opération. moom mi nga xamante ni moo di Kati Sylla ginnaaw bi nga xamante ni jóge na hôpital ba tane ñëw na biir këram fekk ñi rajaxo ko génn bagage yu fa nekkoon yëpp mu ñëw taxaw rek commencé di jooy. Kati Sylla di wax naan lobby yi nga xamante ni ñoo ma gëm la woon soo àndee ak ñoom léegi si ngay dund di nga am jàmm lépp loo xamante ni bëgg nga ko si àdduna di nga am te lépp lu ñu leen wax amul benn yoon. jamono bi nga xamante ni sax maa ngi ànd ak ñoom di am xaalis mënu ma woon am bonheur benn yoon maanaam mbégte àdduna mënu ma ko wax am ndax sama papa génn na àdduna ak sama yaay ndax sacrifice yoo xam ne ñoom seen ñoom bopp doon nañ ma ko digal ba ma def ko samay parents génn àdduna. lu jiitu loolu waxoon nañ ma ne bu fekkente ne dugg si ñun fii ak fukki at duñ la bàyyi benn yoon ngay am borom kër ndax boo amee borom kër sacrifice yu bëri yoo xam ne ñu la koy defloo doo ko mën a def moom mi di Kati Sylla di réccu commencé di jooy si li nga xamante ni duggoon na ko si lobby yi di wax naan et pourtant avant muy dugg si ñoom commencé woon naa di wéy ay mbooloo di ma topp ñu bëri di topp sama voix bu neex bi kaset bu may génn ñu jënd ko lépp loo xam ne doon naa ko def ñoom ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi ñu bëri si ñoom doon nañ ma topp kon lan moo tax ma dugg si jëf yu bon yi tey jii maa ngi ni aw ma fan laay ma taxawaatee sama kanam papa ak sama yaay jégalu leen ndax ginnaaw yàlla damay wax ni maa leen rey ndax sacrifice yi nga xam ne def loo nañ ma ko ba mag ñoom ñëpp ñi àndandoo dund ko ñoom ñaar ñi daal di génn àdduna tey jii ma des fi ngir alalu àdduna. Kati Sylla taxaw di xalaat lii waaye di wax naan lii yëpp dinaa ko rëccu dinaa toroxlu dinaa def lépp loo xamante ni dina tax ñoom ñu jégal ma man mii pare naa pour def ko. xëy neen benn bis rek moom mi nga xamante ni moom moo di Kati Sylla daal di génn si mbedd mi tekk benn rojom te micro am di woy naan perte naa sama yaay ak sama baay ngir alalu àdduna. maa ngi wax képp koo xam ne yaa ngi déglu sama woy bii nga fexe ba daral alalu àdduna bu mu la jaral ngir ngay sacrifier sa papa ak sa yaay ngir bëneeru àdduna. ba ma ko defee de dund ma benn mbégte ndax maa ngi doon am luxe di am oto yu rafet kër yu rafet
di takk ay ci xaay waaye bis bu ma ñëwee toog sama biir kër ba wet man kese dinaa xam ne dund gu métti gu tar lay dund. Momy Kati Sylla di woy loolu mu nekk woy bu xamante ni woy bu daw yaram la, képp ku ko romb gis na kii daal li muy woy daw na yaram, mu daal di ñëw teg xaalis ne ko bonne continuation. Kati Sylla di def noonu ay bis yu bëri lool, ay weer yu sori lool, saa yu ñëwee dina woy woy boo xam ne woy bu daw yaram la ba xam ne képp ku ko romb yaramam dina daw, xolam tooy, mu daal di koy jox xaalis dem yoonam. Benn bis rek benn waay daal di ñëw fekk Kati Sylla fu mu toog di woy ne ko soxna si li ngay woy dafa neex lool, waaye xam naa ne boo si amee guitare dina tax woy bu gën a neex. Man nag am naa guitare te mën naa ko, dinaa ñëw di la guitaral ndax su woy bi gën a triste dina tax xanaa nit ñi gën laa mën a jox xaalis. si noonee moom mii nga xamante ne moom moo di Kati Sylla daal di d'accord ak waa ji, waaye li muy woy yëpp muy fàttali histoire am fi mu jaar ak li mu jot a def si ay sacrifice ak mbënde yi nga xamante ni doon nañ ko digal ngir mu def ko ngir mu gën a am li nga xam ne moo di ligg si ak xaalis. waaye waa ji li muy guitare yëpp mu ngi xel ki nga xamante ni moo di Kati Sylla di wax si xelam naan kii de woy bi mu woy nii te di wax naan man de maa ngi nii sacrifier sama papa ak sama yaay ngir dund àdduna. ñoom ñaar ñoom génn leen àdduna te teewul maa ngi nii delluwaat di daj bépp métti ci àdduna te taxul ma am ligg si benn yoon. jamono bi nga xamante ne sax amoon naa xaalis, am ay or, oto bu rafet bu nekk ma am ko, taxul woon ma am jàmm benn yoon. doon naa tëdd ba ay xaaju guddi ñu woo ma téléphone ne ma tey jii dañoo war a def sacrifice te faaw ma génn, te su boobaa mënuma bañ benn yoon ndax yooyu la mbomte. man mi nga xamante ni maa di Kati Sylla réccu naa ndax sama papa bi nga xamante ni ak sama yaay donte ne amuñu woon dëgg-dëgg waaye doonoon dund mbégte boo xamante ni mënatu ma ko am ci sama àdduna. yow mi nga xamante ni yaa ngi jot ci sama woy bi moytul képp koo xamante ni mu ngi lay gëmloo ni mën nga rey sa papa ak sa yaay ngir sacrifier leen mën a am alalu àdduna. Kati Sylla li muy woy yëpp mbooloo mi dem leen ba wër leen ngir jaaxle bi nga xamante ni jaaxle nañ ko ci woy bi nga xamante ni moom mii di Kati Sylla mu ngi koy woy, waaye ñi taxaw ñëpp ñoo ngi koy tàccu ngir li muy woy daw yaram bu mu daw yaram waral na kii nga xamante moo di Kati Sylla commencé amaat espoir di gëm ne comme askan bi ñu ngi koy commencé di bàyyi xel, kon moom si jëm boppam dina fexe ba mission yi mu bëgg a jàllale muy bépp information boo xam ne xam na ko ngir sénégalais yi, ngir képp koo xam ne mu ngi koy gis mu mën a moytu yooyu la mbir. Kati Sylla di woy, guitare man bi di guitare, waaye daal mbooloo maa nga taxaw jaaxle si moom lépp loo xam ne mu ngi koy nettali si wàllu ñaawteef yi nga xam ne doon na ko def te di ko réccu tey jii, waaye di sensibiliser population bi ngir ñu mën a moytu yooyu la mbir. Kati Sylla woy na ba mu yàgg commencé di jooy, yaramam daw na ndax fàttali ko na bis bi ko yaayam di wax ne ko Kati Sylla yow da ngaa nekk koo xamante ni dama laa tuddee sama yaay te bëgg naa alalu àdduna bu mu la jaral dara. Kati Sylla di fàttali ko kàddu yooyu waral na mu commencé di wéy di jooy ba ñu taxawoon foofu yëpp seen xol commencé na di jooy. moom mi nga xamante moo di Kati Sylla wéy na ba ay guddi, waaye daanaka ñi dëkkoon ci boor boobu yëpp génn leen ngir ñëw wër leen ndax jaaxle bi nga xamante ni jaaxle nañ ko. ñeneen ñi taal leen seen live TikTok, ñii di live Facebook, ñii di live YouTube ngir woy bi nga xam ne mu ngi koy woy te mu nekk ay message yu intéressant, nekk lu daw yaram, nekk wax joo xamante ni musuñ koo dégg fenn. ndax li nga xamante ni moom lay nettali si sa wàllu sacrifice ak bépp ñaawteef boo xam ne doon na ko def moom mu di Kati Sylla mu ngi koy wax, waaye ñëpp a ngi koy live di ko partager muy wër si àdduna bi yëpp. su woyee français ba mu yàgg dina woy arab, waaye itam dina woy li nga xamante ni moo di wolof, ndax ba muy nekk xale dafa jàngoon li nga xam ne moo di français ak arab, jàngoon na alxuraan, waaye mooy Kati Sylla màgg rek commencé am bëgg-bëgg si wàllu woy waral na mu taraxis jaar si yoon bi nga xamante ni mujj na koo lor. Kati Sylla di woy, mbooloo ma di live, ku si nekk di commentaire, ñii di wax naan xale bi jigéen bi li muy wax doy na waar, li daw na yaram, li métti na, ay waaye man sama doom yi dinaa ko sàmm. ñenn ñi di wax naan kii li muy wax sax est-ce que dëgg la, if si nekk lu fa bëgg a woy rek ngir woy bu mën a daw yaram. waaye ñi fi des naan kii de li muy wax dëgg la ndax information yi muy wax nit mënu ko inventé benn yoon, su ko waxee rek am na fu mu ko teg. xanaa sax ñu doon toog fii àdduna bi yëpp di ko live muy wax naan kii di papam ak yaay moom moo leen sacrifié si ay sacrifice yoo xam ne li nga ko digaloon, kon bu fekkonte ni deful ko du ko sañ a toog fii di ko wax benn yoon. réccu nag moo waral muy wax ju ni mel, waaye yaakaar naa ni su demee ba di ko wax rek am na lu ko waral. Kati Sylla di woy, ki nga xam ne moo di guitare man bi di guitare, waaye ñii fa taxawoon yëpp ku nekk di commentaire dinañ dem ba benn instant kenn si ñoom dina am lu daw yaramam ba mu ñëw may ko xaalis ngir baat bu neex bi nga xamante ni yoroon na ko. Kati Sylla di woy, ñii di live seen TikTok,
ñuy Facebook waaye commentaire ku si nekk ak wax ji muy wax ngir ni kii wax ji nga xam ne mu koy nettali nekk na wax ju daw yaram loolu. naka noonu su wëyee koñ bii su xëyee suba teel xëyaat rek ñeneen woowaat ko si beneen koñ ngir mu ñëw fu wëy ndax waa koñ ba mën see jëlee ay leçon ay xale yu jigéen yoo xam ne presque toll nañ ni moom ñii moo leen mag ñi koy xool ndax lii muy wax nekk na loo xamante ni jaaxal na leen loolu. kenn ku nekk si ñoom ñoo ngi wëkkonte seen biir di wax naan femme bi ak taaru bi mu taaru lan moo mën a tax mu taxaw fii ne dafa ñàkk ba waral muy wëy si mbedd yi ngir ñi koy may xaalis. ak wax ji nga xamante ni mu ngi koy wax nii mu nekk wax ju doro yaram lool waaye mu nekk wax joo xam ne wax ji dégg dayo la ndax kii li muy wax nii ay lobby si la nekkoon te tey ji génn na si moo waral muy dund souffrance bi. liñ ko digal nag ba mu def ko boo tax mu sacrifier papam ak yaayam ak lépp loo xam ne def na ko ba waral na tey mbokk bi kenn nangatul ko jege waral na mu toog fii di wëy ngi génn naqar bi nga xamante ni nekk na si aw xolam. Kady Sylla di wëy waaye ñi nga xamante ñoo di waa koñ ba képp ku romb rek di nga taxaw ndax jaaxle bi nga xamante ni yaa ngi koy jaaxle si femme bi wëy bi nga xam ne mu ngi koy wëy ay information yi nga xamante ni mu ngi koy nettali si biir wëy. moom mi nga xamante moo di Kady Sylla nettali na ba nettali bis bi nga xamante ni la jël décision ne day bàyyi waral na ñi nga xamante ni ñoo di yooyu la lobby menacé ko ne ko bis boo génnee lépp loo ci dal la xamal ne ñun la. waral na ba mu accident wee mu dem ñu opéré ko mu ngi koy nettali si biir wëy waaye moom Kady Sylla mu ngi nettali ba ñu opéré li nga xam ne moo di baatam bi di nga wax ne ko di nga jotaat sa baat bu neex bi. Kady Sylla wëy na bay fàttali li nga xamante ni mooy ba mu jugee fi nga xamante ni moom moo di boobule hôpital ñëw si kër ga fekk ñi dajju bagaasam jël mboolem or yu mu amoon ak mboolem yére yi mu amoon. Kady Sylla mu koy wax si biir wëy xale yi nga xamante ni sax nekkoon nañ foofu kenn ku nekk si ñoom moo ngi tey gémminam dar gémminam jaaxle daal di yërëm ki nga xamante ni moom moo di Kady Sylla. jaar-jaar bi yéeme bi nga xam ne jaar na ko ak bépp la ñaawteeg bi nga xam ne jaar na fi waaye moom Kady Sylla tey réccu na bëgg a jëlaat yoon bu baax bi waaye xamul fan lay jaar ndax jaxasoo na si wàllu addunam. papam bi nga xamante ak yaayam ñoo ko doon génne si wàllu addunam ñooñu génn neen adduna mbokkam yi nga xamante ni ñoo ko doon taf si seen bopp tey ñëpp bedd nañ ko ndax jëf yu bon yi nga xamante ni moom mii di Kady Sylla doon na ko jëfee. waral na muy wëy wu triste waaw wëy wu daw yaram wëy wi fàttali histoire am diggante moom ak papam ba mu nekkee xale bañ koy yóbbu école bañ koy yóbbu li nga xamante ni moom moo di internat muy jàng bañ koy jàngaloo arab moom mi nga xamante moo di Kady Sylla dina tali lépp si bile wëy waaye mboolem ko fa taxaw rek keroog sa yaram daw na ñëpp a ngi jooy ndax xool bu tooy. Kady Sylla di wëy di fàttali mboolem li nga xamante ni dal na ko ak mboolem li nga xamante ni jëf na ko ak nax yi nga xamante ni yooyu la lobby doon nañ ko nax ne ko boo duggee si ñun di nga am luxe waaye itam di nga am bonheur waaye nag luxe amoon na ko dëgg-dëgg amoon na xaalis am ay or am kër yu rafet oto yu rafet waaye li nga xamante moom moo di dund ko daal dund gu neex amul ko woon benn yoon. Kady Sylla di wax naan képp kuy dégg sama woy bii na nga moytu yooyu la mbir ndax bis dina ñëw ñi sànk la sànk bu jéggi dayoo. génn na benn bis di dox ba dajeeg waa ji nga xamante ni moo ko dugaloon si boobu leen lobby waaye Kady Sylla di xuloo ak moom nekk yow mi yaa yàq sama àdduna yaa tax ba sama papa ak sama yaay sacrifice naa la ñu génn àdduna waaye tey jii jaratuma dara si dëkk bi sama mbokk yëpp bàyyi nañ ma maa ngi ni xëy génn si yéen torox tànge bi ma dal sax gënoon na métti foofu pauvreté bi nga xamante ne nekkoon na si ñun ñàkk bi ñuy ñàkkoon ba waraloon nga ne ma bu ma duggee si yéen dinaa dund ligsi boobu nag dëgg doon naa ko dund waaye amoon li nga xamante moo di bonheur amoon mbégte àdduna mënu ma woon am li nga xamante ni moo di mbégte benn yoon. damay jógee concert sax wóyu ba am xaalis bu bëri ñëw toog waaye damay toog ay 3 heures du matin ngeen woo ma ne dañuy def sacrifice jëf yi bon yi nga xamante ni doon ngeen ma ko jëf yëpp sacrifice yi ngeen mën a digal yëpp ak yéen ñi nga xamante ni doon ngeen mën tëddee yëpp ngir récupérer lenn si man ngir mën ko def sacrifice mbir yu bon yu ñaaw yooyu yu salte yooyu nga xamante ni doon ngeen ma ko def du ma la ko baal benn yoon. yow nag yaay ki nga xamante ni yaa tax ma rey sama papa ak sama yaay ngir alalu àdduna moom mi nga xamante ni moom moo di Kady Sylla di xooloo waaji ba xoolam jaar di jeex moo wëññeeku daal di ko fay bàyyi. xëy na benn bis ñi nga xamante ni waa di dëkk bi woo ko si benn bayaal bu yaatu ne ko wëy yi nga xamante yaa ngay wëy mu nekk wëy bu daw yaram lool wëy bu triste lool wëy bu bëri ay message ñëwal nga wëyal ñu ko nga xam ne waa dëkk bi yëpp dañuy génn ngir dégg la ngir ëllëg képp ko xam ne mu ngi lay dégg mu bàyyi xel li nga xamante ni moo di bile jëf. Kady Sylla di wëy waaye mbooloo mi di daw di yuuxu ñenn ñi di jooy ngir li nga xam ne mu koy nettali si wàllu histoire am fi ma jaar
métti di nga xam ne jot na koo dal ak lépp loo xam ne def na ko si wàllu sacrifice ak lépp lu bon loo xamante ni dund na ko moom Kati Sylla di ko nettali si boppule woy dem nañ ba benn instant ñi nga xamante ni ñoo di mbooloo mi kenn mënut leen contrôler ndax jooy yu métti ak jooy yi nga xamante ni daw na yaram waral nañu tas boobu la dajee ne ko demal nga ñibbi ndax lii mënul continuer benn yoon. moom Kati Sylla xëy benn bis daal di taxaw si wetu géej gi di xalaat naan sama dund gi jaratul dara maa ngi wéy di fàttali nit ñi sama jaar-jaar ñoom ñu ngi mën a moytu waaye fekk ne man sama àdduna yàqu na est-ce que duma dugg si géej gi daal di xaru dee benn yéen wutee ko fekk sama papa ak sama yaay ndax tey jii sama dund gi jaratul dara benn yoon man mi nga xamante ni toppoon naa alalu àdduna ba waral ma sacrifier sama papa ak sama yaay tey maa ngi nii jaratuma dara si dëkk bi sama mbokk yi ma gënoon bëgg bàyyi nañ ma maa ngi nii nekk jigéen ju taaru waaye benn góor ñeme woon ma ngir dugg si man mën a nekk sama borom kër ndax jëf yu bon yoo xam ne doon naa ko jëf li ma yaakaaroon mooy bënëru àdduna nekk du bënër ndax alal ju bëri yooyu nga xam ne amoon naa ko taxul woon ma dund benn mbégte benn yoon man mi nga xamante ni maa di Kati Sylla réccu bi nga xam ne réccu naa ko tey jii dee rek wutee ko moo ko gën waaye su xalaatee ba mu yàgg xelam daal di koy yeddaat ne ko yàlla bëri na yermande demal nga jéggalu ko ndax bokkaale moo gën a bon am na ñoo xamante ni doon nañ ko bokkaale ba xëy xam ne lislaam mooy dëgg ba ñu xëyee dund li nga xamante moo di lislaam bi yàlla dana naa jéggal muy fàttaliku hadiis yi nga xam ne doon na ko jàng ak aay yi nga xam ne doon na ko jàng waral na moom Kati Sylla ne man daal faaw rek ma delluwaat si yàlla jéggalu ko ndax moom aji bëri yermande la. naka noonu moom Kati Sylla daal di ñibbi kër ga sangu ba set teg kaamil bi taxaw fële di xool alxuraan ji di jàng si kaw waaye di jooy di wax naan jëf yu bon yi nga xam ne jëf naa ko sama xel xalaatul may laal kaamil bi tànk dawuma ba sentir si sama biir xol ne maa ngi commencé gëm yàlla di commencé waat di sant yàlla si li nga xamante ni mooy ay mbir yu baax. Kati Sylla di continuer noonu di ñaan yàlla saa yu xëy dina jàpp ba sell julli ay rakk waaye teg kaamil bi fële taxaw jàkkaarloo ak moom di jàng alxuraan ji ngir ne bàkkaar yi nga xamante ni def na ko yàlla mën ko jégal waaye ñemewul jege li nga xamante ni moo di kaamil bi ndax gëm na ni moom ba léegi ne dafa fees tepp ak bàkkaar waral na ñemewul laal kaamil bi benn yoon. Kati Sylla sa guddi dina tëj si biir néeg bi di julli di ñaan yàlla di jooy yi métti ngir réccu jëf yu bon yi nga xamante ni doon na ko jëf ngir ne yàlla mu jéggal ko waaye moom Kati Sylla di ñaanal ay waajuram yàlla na yàlla yërëm yàlla ginnaaw bi nga xam ne dem naa ba xam ne ñooñu dañ ma doon nax dugal na ma si ay mbir yu ban waaye fexe naa ba génnaat si yow yàlla nga ma delloo si waat si jaam yi nga xamante ni da nga leen a bëgg moom Kati Sylla di ñaan yàlla ba mu ñaan yàlla ba ay xaaju guddi mu continuer di ñaan boole ak ay jooy ngir yaramam bu daw di fàttaliku papam ak yaayam ak jëf yi nga xamante ni jëf na ko Kati Sylla tey réccu ñëw na waaye fekk na jëf weesu na ndax doom ji nekk bu demee bay liggéey bay wut alal bëgg na teral ay waajuram waaye tey jii moom mi nga xam ne moo di Kati Sylla alal ji nga xamante ne amoon na ko nekkul alal bu baax te waral na mu faat papam ak yaayam si ay sacrifice ngir alalam yokku siwam yokku waaye tey jii jëriñul ko dara. Kati Sylla taxaw di xalaat di wax naan man est-ce que yàlla dama jéggal ndax jëf yu bon yi nga xam ne jëf naa ko lépp loo xam ne doon naa ko def si sacrifice ñi nga xamante ne ñoo di lëbi yooyu di ma tëddee di ma def ay caaxaan di récupérer si man loo xamante ne mënu maa xam lii lan la dem di ko def ay sacrifice ngir di ma jox xaalis. maa ngi yaakaaroon ne loolu mooy bànneexu àdduna waaye nekkata xaalis am na noo koy amee mënoo si am bànneexu àdduna benn yoon waaye dara yokk ay fitna. man nag maa ngi sant yàlla ginnaaw bi nga xam ne yàlla dogal na ba xam ne lii baaxul ba ma génn si waaye maa ngi ñaan yàlla ma yàlla jégal moom mi di Kati Sylla wét na suru xam di ñaan yàlla ngir yàlla jégal ko. di wax ne képp koo xam ne yaa ngi wut ak loo mënti wut si àdduna xam-xam ngay wut xaalis ngay wut ak lépp looy mënti wut gëmal ne nekkul jëf ju bon moo la ko mën a jox ndax bëri na koo xamante ni liggéey na liggéey bu sell te nekk na multimillionnaire wala milliardaire bul jàpp ne benn yoon ay sacrifice wala jëf-jëf yu bon moo la mën a jox xaalis benn yoon. Kati Sylla tey réccu na ginnaaw bi nga xam ne sacrifié na papam ak yaayam ba ñu génn àdduna tey mu ngi nii dundam gi wét na si ndax kenn nanguta dund ak moom ndax li nga xamante ni moo di mbir mi ngi métti bi nga xamante ni dal na ko. bu leen fàtte nag di abonné si chaîne bi di la maison de l'histoire ngir saa su nekk ngeen mën a jot histoire yi fi bàyyi ko te ngeen bàyyi xel histoire yi ñu fiy dugal yëpp ndax histoire yu bëri leçon la ak ay jàngale ngeen koy partagé
ngir askan bi yëpp mën see jëriñu jërë ngeen jëf.